laay leela la kii xanaa am Antoine Diome mu jigéen la ndaw si nee na Ousmane Sonko maanaam yàqu-yàqu jot a yàqu ci réew mi ak ñoom seen nee na Ousmane Sonko da ko war a fay daa war a fay sénégalais yi Ousmane Sonko daa war a fay sénégalais yi jërëjëf madame yow ku la yebal xanaa Antoine la yebal naa def ak coono ñun sénégalais la war a fay loolu de yëguñu ko woon ñu ngi koy doogeeg tey Ousmane Sonko ma tëdd lalu hôpital nekk ci diggante dund ak dee beneen charge moo génnaat nii Ousmane Sonko daa war a fay population bi ay de dédommagement xuma de récompense ñan la koy fay ñun sénégalais yi jéggal nañ ko ko boo demee nekk la yónni ñun sénégalais yi jéggal nañ ko jéggal nañ lépp Ousmane Sonko jéggal nañ ko amul problème jërëjëf yal na leen yàlla fay kontaan nañ seen liggéey rafet na kontaan nañ ci yéen de amul problème jéggal nañ ko jéggal nañ lépp Ousmane Sonko mi tëdd ci lalu hôpital nekk ci diggante dund ak dee mooy fay ay récompense ñan la koy fay ñun sénégalais yi ñun ndawi réew mi may nañ ko ci gratuite jërëjëf kontaan ci yow de boo demee ki la yónni nee ko xëri nee na population bi may na ko Ousmane Sonko bay wut luñ ci dolli jërëjëf